أنت السلفي، أنت على منهج السلف، bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi. kon ba tey ñu ngi ci talqiinul aqida lil aama wa cheikh al imam muy wax ci ñetti cosaan yi nga xam ni moom la ñu laaj nit ki ci bàmmeelam te moo tax yàlla bind ñu yónni yenent yi ci lañ bind àjjana ak sawara bind téere yi ci ñi atte jaam ñi damay borom bi nga xam ni moom moo digle muy diine mu yónni ko ay ndawam mu yonent yi wax na ci borom bi xamale borom bi ak li nga xam ni mooy li ñu borom bi sant te moo tax ñu bind ñu moo ñu kennal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu bu faram fàccee loolu leeral ni mooy maana laa ilaha illallah ni nga xamee ni leerale nañ ko loolu mu ñëw ci ñaareelu cosaan bi mu ni fa ida qiila laka ayshin diinuk fa qul diini al islaam wa asluhu wa qaacidatuhu amraan al awalu al amru bi ibadati llahi waxdahu la sharika lahu wa taxriidu ala dalik wal muwalaatu fiihi wa takfiiru man tarakahu wal indaaru an shirki fi ibadati llah wa tagliidu fi dalik wal muaadaatu fiihi wa takfiiru man faala wa mabniyun ala xamsati arkaan shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaa wa itaau zaka wa sawmu ramadan wa xajjul beyti maa al istitaa. kon mu ñëw ci ñaareelu cosaan bi te mooy diine mooy ma taabadana allahu bihi te mooy al islam ndaxte yàlla ne inna diina inda allahi al islam naka diine fi yàlla ma islam wax ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. képp ku sàkku beneen diine bu dul islaam yàlla duñ ko nangu ci moom te alaxira day bokk ci ñi perte. islaam nag am na maanaa boo xam ne dafa général mooy bépp diine boo xam ne yónnees na ko yónnee na ci bépp yonent kon bépp yonent ci islaam la woote. moo tax borom subhanahu wa taala di wax ni wa ma kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. mun ibrahima nekkul woon yahud nekkul woon nasaraan waaye dafa nekkoon xanif ku jeng walis bokkaale taxaw ci kennal yàlla jublu borom subhanahu wa taala nekk jullit ku jébal boppam yàlla te bokkul woon ci ñi bokkaale. maanaam boobu lay leeral fii. am maanaa boo xam ni dafa xaas dafa particulier ñu jagleel ko diine ji nga xam ni moom la Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wassalaam indi dégg nga te mooy ma taabadana allah bi mimma jaa bihi rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sharia mooy li nga xam ni kon dañ ci jaamoo yàlla te yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ko loolu mooy islaam te buñ ko booyalee loolu lañ ci nam yàlla waxee man yabtaghi ghayra al islaami diinan sam googale ci nam mooy diini ji yenent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dégg nga kon loolu lay leeral ci gannaaw gi. moo tax ma la fa idaa qiila laka ayshin diinuk faqul diini al islaam
mu ni su la laajee lan mooy sa diine neel diine mooy sama diine mooy islaam nee nga sama diine mooy islaam ci aslama la jógee aslama mooy istaslama mooy jébbal na boppam nangu na soumission moo tax mu la wax asluhu wa qaidatuhu amran cosaanu diine ak fondement wam ak ndëslaayam ñaari mbir la kon diine ci ñaari mbir la wéeru mu ni al awwalu al amru bi ibadatillahi wahdahu la sharika lahu moom mooy digale jaamu yàlla kese amul benn bokkaale wa taxriidu ala dalik ñaaxaate ci loolu wal muwalaatu fiihi ak àndante bëggante ngir loolu wa takfiiru man tarakahu ak yëfarloo koo xam ni bàyyi na loolu loolu xaaj bu njëkk bi ñaareel mooy wal indaaru ani shirk xuppaate ci bokkaale walis bokkaale fi ibadatillah ci jaamu gi ñuy jaamu yàlla wa tagliidu fi dalik taral ci loolu wal muaadaatu fiihi noonoo ngir loolu wa takfiiru man faalahu ak yéefarloo ku def shirk kon loolay ñaari ndeslaay islaam yi nga xam ni benn boo ci bàyyi rek sa diine màbb na ndax cheikh bi am nañu bari si nit ñi nangu woon nañ li mu wax si tawxid lakin xaalafuhu fi takfiri wal qital ci takfir lañu wuteeg moom te takfir boobu dafa nekk si islam bi shuruti yi moo tax ñooñ gàntalu leen dafa xeex ak ñoom mu ni kon bi ci njëkk mooy digle jaamu yàlla kese bañ ko bokkaale ak dara ni mu dikk si alxuraan ci làmmiñu yonent yàlla yu bari ñu wax seenu nit ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru jaamu leen yàlla amu leen keneen ku ngeen jaamu ci dëkkurul yàlla wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ddin digalu leen lu ngir ñu jaamu yàlla sellal ak jaamu ñal ko wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara dégg nga kon yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum loolu ndigal li njëkk ci tartibul mushaf ni kaamil bi toftaloo moom moo njëkk rot te digale jaamu yàlla la kon dañuy digale jaamu yàlla kese bañ ko bokkaale ak dara te loolu day ànd ak insister waaw dañ ci insister ndaxte bu fekkee ni mooy objectif bu yàlla maam bi dundu doomu aadama ci kaw suuf dégg nga nit bu ko dara ñoree torop bu la ko digalee dala koy fàttaliwaat pour wan la ni insister ci am na importance moo tax jaamu yàlla kennal ko ci jaam gi ñu koy jaam bañ ko bokkaale dañ ci war a insister waaw moo tax daawatu sunna maanaam day tarkiz day basé wu ndëslaayu ci di woote ci tawxid li ëpp ci sa daawa day nekk ci woote ci tawxid ndax xaajo gi nit ñi am xaajo ci tawxid ak wattu shirk seen dund gépp waaw yamul foofu wal muaadatu fiihi di bañante wala wal muwalaatu fiihi parce que tawxid la mooy di bëggante ngir tawxid al muwalaatu mooy asluhu al mahabba wa nusra waaw kon di bëggante di dimbalante ci li nga xam ne moom mooy tawxid mooy kennal yàlla wa taawunu al birri wa taqwa nañu dimbalante ci lu mbaax ak ragal yàlla dégg nga kon maanaam ci loolu lañu war a bëggante ci loolu lañu war a àndante waaw ñu ngi ko ci xadisu sab'a yudilluhumullahu fi dillihi yawma la dilla illa dillu rajulaani tahabba fillah wajtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi ñaari ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla tax ñu ànd ci loolu teqalikoo ci loolu waaw mu ni wa takfiiru man taraka ak yéefarloo koo xam ni maanaam dafa bàyyi tawxiid
waaw wa man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu waaw ku weddi gëm yàlla sa jëf yëpp màbb na waaw te àllaaxi da ngay bokk si ñeen ñi perte kon da ngay gëm ni maanaam da ngay gëm ni ku def shirk maanaam ku bàyyi tawxid yéefar nga ku bàyyi tawxid yéefar nga nekkul ixtiyaar nekkul choix waaw boo ko gëmul maanaam yow sa bopp màbb nga sa ngëm parce que weddi nga yàlla waaw weddi nga yàlla parce que yàlla moom moo weddi loo ku gëmul islaam ku gëmul tawxid waaw ñaareelu ma wal indaar an shirk xuppaate ci bokkaale dégg nga ñi ngay ñaaxaate digle si tawxid noonu ngay xuppaate ci bokkaale wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi innahu man yushrik billahi faqad harama allahu alayhi aljannata wa mawahu an-nar dégg nga kon yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim waaw nee nga alxuraan bari na aayu rot di tere bokkaale waaw amara alla ta'budu illa iyyah nee nga di digle tawhid di tere li nga xam ne moom mooy bokkaale moo tax day xuppaate ci bokkaale yonent bi alayhi salaam ba ko yàlla yónnee dafa waa Quraysh ba ñu gën dégg nga mu leen undirukum bayna yaday adabin shadid maa ngi leen di xupp ci luy ñëw seen kanam mbugal lu tar waaw ngir ñu bàyyi yi ñuy jaamu yàlla kese moo tax da ngay xuppaate ci bokkaale ci jaamu yàlla ndaxte nit ñi banu aadama loolu mooy seen problème lu ci ëpp waaw lu ci ëpp bokkaale ndax yàlla donte andi ñaa ngi ciy bokkaale mais yàlla bind asamaan suuf moo ñu moom yooyu nekkul yoo xam ne dafa am ay wute waaw ñu bari si nit ñi wute wuñ ci yooyu mais li ñu wute moom mooy maanaam bokkaale ci jaamu gi ñuy jaamu yàlla waaw wa taglidi fi dalika taral ci loolu tere bokkaale bi ñu xamee ni ko chef bi waxee si beneen téere fa ida arafta anna ashirka ida xaalata al ibadata afsadaha wa ahbata al amal wa saara saaxibuhu min al xaalidina fi nnaari arafta anna ahama ma alayka maarifatu dalik waaw kon dara gënta am nekk yitte nga xam bokkaale ba tandiku c'est comme yonent bi yàlla yéen la wax ni la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al xaasirin ni la yaa ngi xawal naan la ni ñu yaa ngi xawal la ñu la jiitu ni soo bokkaalee sa jëf yëpp dina màbb da nga bokk suñu perte tudd fukki yonent ak juróom-ñetti suratul an'am ni walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu ya'malun waaw ma kaanu ya'malun dégg nga mu ni kon ñoom suñu bokkaale woon yonent yi li ñu baax seen jëf yëpp dana màbb dana yàqu waaw kon loolu day wone maanaam li nga xam ni mooy taral gu ñu war a taral ci tere bokkaale ñu bari da ngay gis maanaam di sàmm humoru nit ñi wala seen ndax ñaare nit ñi bëgg ñu dégg maanaam yi ñu miis di ko def tàmm ko seeni papa seeni mam nga lañ koy tere di wax leneen waaw donc bañ di safaanook ñoom ci yooyu moom mooy tax tere ñu tere bokkaale dégg nga moo tax cheikh bi ñu mel noonu ngàntalu leen waaw jox nañ benn ngànt wal muaadaatu fiihi di noonoo ngir loolu noonoo ak nit ngir bokkaale gi muy bokkaale yàlla waaw yàlla nee na qad kaanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum ma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahdahu mu ni Ibrahima ak ay mbokkam ak yonentam nekk nañ ay misaal ci yéen ba ñu waxee seenu nit ñi leen dégg nga dañ leen ba set wecc ci yéen waaw dañ leen ba set wecc ci yéen ak li ngeen di jaamu tuddu yàlla weddi nañ leen dégg nga ak nooneel wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagda
ak nooneel ak mbañeel dégg nga fees na suñu diggante hatta tu'minu billahi wahdahu ba kër ngeen di jaamu yàlla kese waaw kon da nga war a noono moo tax yow boo ñëwee neenal noono wax na ngay maanu wala nangam na ku ne gëm li ngay gëm mooy yow yaa ngi màbb benn ponk ci islam ñaari keno yu téye diine daaneel nga benn bi waaw kon daaneel nga diine moo tax ñu nekkoon seeni nit li cheikh bi indi si tawhid yépp ñu ni dëgg la waaye ñoom dañoo mis seenu nit bëgguñu dégg nga safaanoo ak seenu nit bëgguñu nit ñi mere leen ak yooyu cheikh bi dana takfir ngantalu leen man mu ne wa takfiru man faalahu yéefarloo kuy bokkaale ndax la jàng si nawaqidul islam yàq islam ni maanaam man shakka fi kufril kafir waaw man lam yukaffir mushrikin aw shakka fi kufrihim yéefar yi ku leen ñàkk a yéefarloo ñu bokkaale yàlla wala bokk ngay sikki sàkk ndax ay yéefar la ñoom déet ndax sikki sàkk googu yastalzim at takdib al quran wa sunna da ngay weddi alxuraan sunna yi nga xam ni kon dañoo ñëw yaxal ni ñi ay yéefar lañ waaw mu ni kon loolu moom mooy islam nii mu ko lime nag maanaam noonee la ware waaw noonee la war a ñu digle tawxiid dañu war a digle tawxiid waaw doo ko doon yow da ngay daal doo bokkaale mais doo digle bokkaale doo tere bokkaale waaw qul hadihi sabili ad'u ila allah ala basira kon da ngay woote jëm ci yàlla lu war la sa kem kàttan ci li nga xam nee nga ñaaxaati ci loolu ànd bëggante ngir loolu yéefarloo ku bàyyi tawxiid waaw xupp nit ñi si bokkaale tere leen ko taral ci tere gi nga lañ koy tere di noonoonte ngir loolu di yéefarloo ku koy def su ne wa takfiru man fa'alahu nag laa yalzam ni jëmm muayyan da ngay takfir al muayyanin déedéet waxul loolu mais nga ngay gëm ni wax ni ku bokkaale yàlla génn nga ci islam waaw doo ci sikki sàkk maintenant nit ki mën na dugg ci shirk doo takfir jëmmam ngir li jahlin taqlid wala réer ñàkk xam te réer moo gën a ëpp ko cheikh ba ci usul sitta ba nga xam ni ay yu leer nañ ñi nga xam ni ku jàngul dara sax leer na ci yow dem na ba seytaane wëlbati ko ci bëtu nit ñi dégg nga def ko bañ wàll yu yeeg yu mel noonu waaw mun la waxoo mabniun ala xamsati arkaan moom islaam dafa tabaxu ci juróomi ponk ci la tabaxu fii nag maanaam dafa jóge ci islaam lim la wax ci kaw maanaam almaan al am la mu ñëw ci almaan al xaas ndaxta bu demee fële ca beneen téere ba dina la wax wa huwa ala salaasi maratib mooy bu mag bi daa wax ne ñetti martaba la islam iman ihsan donc islam boobu nga xam ne mooy jëf yu feeñ yi moom lay wax fii waaw kon donte nee na la wa huwa mabni ala xamsati arkaan parce que dañuy wax islam mais lim ci namm mooy maanaam martaba bu njëkk bi ci islam waaw martaba bu njëkk bi ci islam juróomi ponk la shahadatu an la ilaha illallah mooy seede dëggal wax ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla wa anna muhammadan rasulullah muhammad ndawal yàlla la wa iqaamu salaa taxawal julli wa itaau zaka joxe azaka wa sawmu ramadan woor weeru koor wa xajjul bayti ma al ististaa aji màkk ànd ak kattan waaw kon loolu mooy juróomi ponk yi nga xam ni islaam jëf yu feeñ ci la aju incha allah après ñu indi na dalil yi ci ponk yi bu ko defee gannaaw gi dañ indi lenn ci détail ak dalil yi incha allah
subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk